salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin bismillah sëñ bi émission bi passé gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax ndax ca lañ ca jàngale ak lañ ca wax tamit dégg nañ ko. donc ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ñi luy seetaan rek ngir yàlla nañuy bës cloche bi ngir abonné wu commentaire yi tamit ñu ngi koy jaajëfee di ko rafetlu bu baax a baax sëñ bi kii dafa ne dafa am terrain bëggoon xam ban kaaraange la ci mën a def ba tey jii ni kenn du ko triandé ndax bitim réew la nekk ndeysaan moo bëri léegi ci jamono ji léeg-léeg nga gis si nit di la jàmbat wàllu woowu liñ ko ci def da nga koy mujjee yërëm ndax neexul tey te réewu tubaab bi kaay ma wax la taraay gi foo ko takk rek am na foo baax gars yi dañuy teel a jug teel a dem dëgg la seen xaalis moo ëpp suñu xaalis bi doole dëgg la amee fa moo gën a yomb fi réew mi toll dëgg la dem fa sag la waaye gars yi ni ñuy amee foofu seen ak xaalis ku jàpp ni dafa yomb ba di leen nax yaa ngay nax sa bopp ndaxte nit ki bu yëkkatee alalam jox la yow doomi aadama bi wan guur sa kéem kàttan ba la nga xam ne mooy lam la sas ne la demal uutal moom uutal ko na mu waree te bañ koo uutal teeñee yoo xam moo tax gars yi di leen jënd bàyyi ci kanamu notaire wala titre foncier benn yoon la ma mës a dal am benn cas boo xam ne ndeysaan ndaw si dama ko njëkk expliqué ma ne ko pour jënd mukk délibération boo amee choix boo amul choix na xaw ma waaye boo amee choix bu jënd délibération jëndal titre foncier wala bàyyi titre foncier nag boo ko mënee am moo gën nga jëndee ko ci kanamu notaire mu leer naññ su ko defee loolee ëllëg doo ci am problème boo amee délibération fexeel mu doon bàyyi ndax yooyu dana la mën a dimbali ëllëg ba kenn du mën a jël ay papier wala lijjanti yi pexeel ba mën laa gañe ci terrain bi am na ñoo xam ne bu ñu jëndee terrain ba kii ko lañ fa gëj a def tey jii seen tànk di diis loolu pour ñu mën faa dem te bëgguñ ca dara dégg nga ba terrain ba nañ koy ñàkkee dégg nga nit ki nag doomi aadama bi léeg-léeg sax nga gis ci ndeysaan koo xam ne da ci sonn lool ba jot ci fexe koo xaw a xadd rek jël ko bind ci peinture am c'est pas à vendre dégg nga su ko defee mu bind c'est pas à vendre su ko ci bindee ba noppi des ci numéro nit ki bu ñëwee xool loolu xam ni terrain bii kat am na borom léegi su ko defee moom dana xam terrain bii carrément waru koo jënd nit ki nga xam ne nag suñ borom daf ko nattoo jëlul loolu mu def ko ca wala pexe moo xam ni waaye koy jug di ko pexe ngir terrain ba dana gaaw ca ñàkk te dafa bari léegi si jamono waaye ñiy jënd terrain nañuy xool fa ñuy jënd te boo jëndee ba noppi nga dem ci booy jënd nga dem ci kanamu notaire nga jëndee ko fa dana gën dégg nga fere tey moo gën di daw subaa ngoon ni ci nit ñi di sóor loolu waaye nit am naa ci moom confiance wala terrain bi may jaay yomb na mais ni daal yow xaalis bi liggéeyoo ko wala dangaa bëgg mu denc ci yow loolee dafa yomb trop nit fexe ba yóbbu ci sa xaalis kon loolu na ci nit ñi di góor dëgg la nag ak nax moom jommut kenn waaye dana tax yow ak nax googu yàlla mën na la caa muccam dégg nga doomi aadama bi kon fa mu toll ak fu mu mën a doon bu mu naagu ci yooyu te bu mu gaaw di wóolu gis nga ñaaw njott dafa gën léegi ci jamono ji rafet njott ndax texet baaxu fi ci jamono kon ci am terrain bëgg koo aar dana la jox yomb lool nga war ko caa def te terrain ba dana aaru ba kenn du ko mën a nangu ci yow mi nga xam ne yaay borom li ma leen njëkk a jox mooy cours yi fexeel ñu bindal la ko 70 nga boole ko ndoxu géej nga wis ko ci terrain bi mbaa nga gas ko def ko ci bouteille gas ko suul ko rab du ko fa jël ci yow jinne du ko jël ci yow te ba noppi nit du ko nangu ci yow 70 cours yi xam nga dafa yomb terrain bi boo bañee ñu nangu ko ci yow mag ñi daan nañ jël bopp mbaam daal di koy soxe afa xayra diini lay bind ko juróom-ñaari yoon def ko ci bopp mbaam sox ko fa
terrain boobu ñëpp ku mu mënti doon du ko ñëw di ko jël ci yow te dana yàgg ak yow. ki nga xam ni terrain bi daf koy xëccoo ak ay doomi aadama day fexe ñu bindal ko baatu sóoratu rek lay fexe ñu bindal ko siin la waaw raa taa tombe muy sóoratu baatu sóoratu ngay fexe ñu bindal la ko taawu sóoratu gi muy taa tombe gi tasa xeer gi ñu tomb tasa xeer googu moom ngay ibbi nga bind ci sa tur ak sa tur yaay yow mi moom terrain bi nga bind lu baatu sóoratu 25 fois nga jël ko gas ko suul ko ci terrain même bu nekkoon da nga koy xëccoo nit sax mu nar waaye na fekk nga nekk ci dëkk mu doon terrain boobu moom dégg nga bu nekkee nag nit dafa la arnaqué jaay la ko kookee dafa am neneen nooy jaaree moom dégg nga da ngay fexe xool waaju sàpp loxo nga dagguloo ko xaatimu fa buy tam bu mu am jàmm bul ko teg ci ay gas suul de wala def ko fuy tooy de déedéet wutal fudna ak kii nu mu tuddati pool nga def ci suuf géej nga woo xale bu sawat wala mag mu sawat nga boyal ngeen koy saaf mu lay wérdil fa buy tëdd zina kafalo mu la koy wérdil 1528 mooy adatam boo ko adatee 1528 day jàpp waaye ci pool nga koy def bu nekkee dañ laa arnaqué kala arnaqué gisatoo ko waaye xam nga turam yor nga turu carte d'identité kala ka jaay ba noppi nangul wax si jox la sa terrain xoolal xale bu sawat te xool ku tàng loxo waaw borom xalima càmpo yi xam ni coow rek li ñu bëgg kawee wax xam na boppam ma ne ko bu waxee rek dama kii rek ma ne ko yow bu ma ñëwee rek xam naa ni secret xeex rek moo ko tax a ñëw bu ma ñëwee këram tag mu ne ma sim bi loo fi indi xam naa ni secret xeex képp moo ko tax a jóg kon yàlla na yàlla barkeel te secret xeex yooyu daf ciy baax nit koo xam ne daf laa arnaqué gu yomb googu nga dagg xaati mu fa buyte boo defee mu rabba bi baax na mu salas bi baax na mu xamas bi baax na mu xamas bi nag ñi ko yor bariwul mu xamas bi dafa bëri njariñ parce que mu xamas yi dafa am boo xam ne ñetti bunt yi ngay dugal kii turu ki nga xam ne moom moo la amal alal da ngay dugal bunt bi ci kaw bunt bi ci suuf bunt bi nga xam ne moo féeti suufa suuf mu séq ñetti bunt yi nga jël ko loolu di ko wér dem dégg nga waaye ci pool nga koy def ñu koy saaf bu jamono ji nga koy wér du nekk si kii doo ko def si àll wala kii dañ koy saaf rek di ko saafee xale bi di jeexale du am jàmm tànk fay ndox dégg nga yooyu daf ciy baax ndax kii boo gisee ñu wax xam-xam yu tàng yooyu yu metti yooyu boo gisee ñu koy jàngal doon ak kii wala kaa waaye dafa neexul nit ki liggéey alalam nga ñëw ko ndax ko noonu dem sa yoon dafa yomb torop dégg nga kon yàlla na ci yàlla musal gars yi moo xam bitim réew nga nekk moo xam Sénégal nit a ngi nekk si réew di góor jënd ab terrain moom gars yi nax ko ci ndeysaan ku bouché koo xam ne bouché la xam ne yàpp day yéeg ko wàcc ñoom ñi ci am ak a pet dajale ba am xaalisam dem jox la ko nga jaay ko terrain nax ko ay njabootam nekk ci location ba tey kër ga ñu nekk fosse bi baaxul bon na kenn mënu na ko misaal waaw te danaa ñëw di yëkkati alalam di ma jox léegi bu ñëwee yaa yëkkati jox ko mu dépense di daw ci loolu ba taabalam bi daanaka client yi wàññeeku ba mu yëgal ko bopp ba mu ñëwaatee lañ ci def bàyyi da yàlla ma ngi defaat surtout tuuti dégg nga kon nit kooku lekk alal jooju wallaahi buñ ci bindul alif sax kooku mënu koo jig yëkkati 1,200,000 jox la ko bëgg foo xam ni na fa njabootam nekk bu xëyee taaba ba àgg palaasam bu xëyee liggéeyam ba heure wàccam mu jël la mu am si wërsëg dem fay dem joxe dépense am dundee loolu kooku li mu bëgg simple na ngal la waaye bul ko nax kon ñun nañu yàlla suturaal rek la ñuy ñaanal ñëpp nañu yàlla suturaal ñëpp rek la ñuy ñaanal ñëpp ndax yooyu daf ba na koy gis mais sa xol bi day mujj gi tàng waaw moo tax waa ji naan kenn du ma tooñ te ku ma tooñ man di wallaay si nit mooy tooñ moroomu nitam la waaye yàlla du tooñ doomu aadama kon na nit ñi di góorgóorlu di bañ a def yenn alal yi kenn mënu koo lekk mu rees waaw kenn mun AVC yu bari yeeg AVC yu bari àq la na ci bàyyi gars yi bàyyi xel AVC yu bari àq la paralysie yu kaaw yu bari àq la na ci gars yi bàyyi xel àq dafa garaaw dalay topp di la topp ba bés bi muy fàdd buy fàdd nag taawam lay jël te bu fàddee dootu dañ dee rek waaw te boo deewee nag dajeeg nag suñu borom nag foofu la problème bi ne
digganteeg sa borom gërëm waaye digganteeg doomi aadama bi moo gërëm. nit koo xam ni taaba kooku bul xalaat mu jéggal la ko xanaa mu doon wàlli bu ma dégg nga kooku bu la gisee sax bés penc bu nekk bu ko dóor dala da ngay gis fi la yàlla walaa kay dox suñu diggante da ngay gis ku ko nax wala naa ko rek daw sogg ko gars yi naan ko jéggal ko kii bu ne tey la koy duma doonte foofu kenn talul loolu waaye gars yi ni ñuy defee la di koy yéen dañ la ci kalaame ba nga doyal dégg nga kon yooyu na ci gars yi bàyyi xel mag ñi nag moom boo leen defee yooyu seen dóogóor la ñuy wut tàkk la ci ba dootoo waxati ci àdduna daal di koy jël dugal ko fañ koy dugal du waaw yow saa bëgguma tudd baat yu ñaaw yooyu de du puub waaw bëgguma wax de alal jooju moom du ko lekk mukk mu rees léeg-léeg nit woo la naan la ma ne ko mukk yooyu duma ko liggéeyal mbindeef xanaa duma ko nañ la sàcc 1 milliard duma ko liggéeyal mbindeef dañ nit dalay woo ne la lii moo am waat te loolu amul waxu dëgg waat moo tax yooyu mënuma ci wóolu nit xam-xam yooyu nga yàq si dundu doomi aadama nit mën na laa woo ne la diw damaa sàcc jox la turam nangam ñeme yàlla da nga xamul nit kuy vengé wu si nit la nit di yàqal lu ndaw mu bëgg koo def yenn yi kon yàlla na yàlla barke te yokk tawfeex a xéewal mucc gu ànd ak moom si bàcc salaatu ok adresse bi moom moo nekk fa cité Adil Sow ci terrain bi soo si jumaa ji boo ñëwee foofu incha allah soo ñu woo ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñëwaat incha allah dinañ la jël jox la soxla yi nga xam ne nii moom la fii ni ñu fajal la ko dinañ jox rendez-vous ci beneen émission waxtaan si xam-xam